ba mu siiwee ba tey ci àddunaam lu ñaaw rek lay dégg ay commentaire rek xoolal taatu yaa awa yi dafa weng taat yi dañoo sutante yaa awalum sol yaa awa nangam xeesal bi nangam kii ñàkk ay waajur doon jirim laa wax de nga ñàkk yaay rek dafa metti waxuma la nga yàq ñaar yëpp maanaam yow nga des yow kese ak yàlla ngeen war koo soutenir mi ngi jaay ngeen war koo soutenir même jaa aw bu fekkoon da doon xeesal te xeesalutul nam mu daane témono la bëgg a am mais bàyyi leen koog témono yi au moins moom il est naturel parce que ñi ngay gis ci sinab bi yëpp filtre la ni laal filtre yi mu dëgër lool moom ba muy live tey utiliser wu filtre utiliser wul dara ngeen ko fay fekk lu ne ngeen ko koy wax li ko jooyloo nag ci lay ñëw ñu bari yaakaar na ne yaa awa rasul commentaire yee ko jooyloo déedéet yaa awa dafa am ko woo téléphone ne ko sa bàmmeelu yaay fa laa jóge liggéey laa fa suuli woon nii bay wëññeeku lii moo jooyloo yaa awa rasul daa am ko woo ne ko sa bàmmeelu yaay laa jóge liggéey laa suuli woon ci bàmmeel bi maa ngi doog a ñëw lii moo ko jooyloo du commentaire yi de billahi waaw nii la demee man jot naa yaa awa rasul waaw jot naa yaa awa rasul man sama jëmi bopp yaa awa damay waxtaan ak moom jooyul parce que sénégalais yi dañ naan ko ay waaw raawa dangaa ñaaw yaa awa sa taadi nangam yaa awa déedéet yaay moo génn àdduna ak papaam ñu koy woo play live naan ko sa bàmmeelu yaay laa suuli woon liggéey maa ngi doog a ñëw soxor bay bëgg a dee iñaanee ko ne danoo jëloon liggéey suuli ko ci bàmmeelu yaayam gi nga xam ne ba mu génnee àdduna yàgg na lii la doon jooy lii la yaa awa doon jooy yéen ñi ko bëgg a xam jooyul commentaire yi kii li muy dund metti na torop gaa yi barke Serigne Babacar Si kii li muy dund metti na torop yaa awa mi billahi mi ngi dund lu metti yaa awa moo gën a sonn ci sénégalais yi damay dégg ñu naan waaw Fatou Ndiaye moo gën a sonn Adama ak Rox déedéet Fatou Ndiaye na sant yàlla ba mu yemee ci Adama ak Rox mais yaa awa rasul ba mu siiwee ba tey du dégg lu neex ci TikTok bi yéen xam ngeen yaa awa ba mu siiwee ba tey mu sa dégg lu baax ñun néew ko koy wax bu amul woon mentalité bu baax dof na kii wala mu dee billahi xam ngeen li ma leen di wax lépp fi la leen fekk Fatou Ndiaye barki démb la kii ba mu siiwee ba tey lu bon rek lay dégg ak ay wax yu ñaaw jëmale ci moom metti na le gars yi ñu delloo xel ci sunu mbokku jigéen yi delloo xel ci ñi nga xamante si nii yéenay ay jigéen dee leen soutenir yaa awa rasul amul yaay amul papa jëkkëram la deseel yàlla dimbali na ko ba njaaloowul yàlla dimbali na ko ba déggoo kii moo tëddee yaa awa yàlla dimbali na ko ba déggoo ñam nañ ko fii wala am na doom fii wala biiral nañ ko fee yàlla dimbali na ko nag mu am jëkkër di suturlu dimbali leen ko mi ngi jaay ay affaire mënoon naa def comme ni nit ñi def mais mi ngi jaay dekk ci TikTok bi dimbali leen ko jigéen ju baax la de jigéen ju baax la mais acharnement yi bëri na saaga yi bëri na xas yi bëri na wax yi bëri na ci jirim te yaa aw mi dafa nooy mënut a nekk ci TikTok bi ay délinquant ay dof ñoo ciy nekk ñu mel ne Adama Boss day négri wéré di mel ne Sokono stress katakay ni mel ne Rox ñoo mën a gérer TikTok bi Mame Ndiaye Savon sax gars yi dañ naan mën naa nekk Sénégal mënu faa nekk de ndax maam bu wéetoo day jooy sa live na ba tàyyi di jooy ñun mosuñoo jooy man mosuma taal live di jooy naan nit li ma wax ma métti kon Mame Ndiaye bu leen ko ci boole bokku ci live na bàyyi ba tàyyi toog di jooy Soko tamit bu leen ko ci boole ndax live na toog jooy yaayam dugg mu jooy man duma jooy kenn mënu maa wax loo xam ne ni damay métti kenn du gis samay rangoñ ku ma joxoñ benn ma toj sa la fal ndey ku dugg sama tun gi bu ma la doxatee nga teeree ji ngaay man awma lu may ragal sama àdduna duma jooy duma pleurer duma triste Rox la même chose dama ne
Sénégal faaw nga dëgër internet bi boo fi nekkee faaw nga wow internet bi faaw nga doon blindé réew mi fii faaw nga dëgër këcc man xam nga ne bu ma sëriñ doon liggéey faatu naa bu ma nit ñi mën a loon dara tey du ma toog fi di wax ak yéen 2019 ba tey maa ngi téye Sénégal naj ko nii ak sama loxo bi te ku ma tooñ ma teppi sa lëfal ndey ku mën a doon nag ku mu mën a doon ku dugg sama tun gi bu ma la doxatee yaa nga gini boo nekkul Conakry di nga jege Bissau léegi nag gars yi il faut gars yi ngeen soutenir ay nit ñu ci mel ne Yaa Awa Rassoul soutenir leen ay nit yu mel ne Yaa Awa Rassoul waaw da ngeen leen soutenir bu baax te xam ne ay nit ñu baax lañu waaw Yaa Awa na la yàlla dimbali te defal la jàmm gars yi nag ngeen góorgóorlu nag gars yi ngeen jàppale ko barki yàlla jàppale leen ko Yaa Awa man bu may wax ak moom téléphone sax damay bëgg a jooy damay mel ne kuy wax ak ku ma bokkal ndey ak baay billahi ça va maa ngi si jàmm ça va mi ngi nii rek man moom ndeysaan dama koy yërëm barki alxuraan karim nit ku baax la dimbali leen ko ngeen jàppale ko am na ay cas yu may dégg nag ak ay rumeur xam naa yépp na mu demee li laxa ci suuf moo bari xam naa lépp ni mu demee xam naa li laxa ci suuf yépp ak li ni jéem mais comme que dañu maa ñaan moo tax duma ci sori bu baax waaw mais man xam naa ni mu demee yépp waaw xam dëgg bi yépp nu mu demee léegi nag foofu dama koy def entre parenthèse dama koy def entre parenthèse dama koy baare def ko entre parenthèse parce que tamit bu nu la ñaanee nga nekk nit am say nit am sa nit nga bëgg ko lool mu bëgg la am fu mu la teg war ngaa mën a bàyyi mu sedd bàyyi mu tëmb bañ a maye visibilité bi nu bëgg ba na maye ti bari wax ju bëri ji ak bës bi nu bëgg ak li nu bëgg a créer moo tax loolu la rek moom laa nangul ñooñu mais ku xam Adama xam ne moom wax da koo mën day taal rek commencé mais nag Adama nag am na ay nit yéen a jàpp ne Adama amul ay mbokk da ngeen a def rek li ma yor ci ay nit li ma xam ci ay homme d'affaires ay homme politique xam ko ci ay homme d'affaires xam ko ci ay nit ñu am importance ci réew mi nit ñoo xamante si nii da ngeen a xamul Adama yéen Sénégal dama ko maîtriser téye ko maanaam dama ne leen Sénégal ba Sénégal jeex sama loxo bii laa ko téye mais nag dama naan tekk man chaque jour nit di wax dara may dof lu mel ne lu ko xamul xam naa lépp luy génnee Sénégal xam naa ko lu xew ci réew mi bala moo jaar fenn sama loxo bii lay jaar muy audio muy vidéo muy photo muy la mën a doon xanaa kay man maay mel ne ku ko yëgul parce que loolu bëgg say nit la ak jàpp say nit lépp laa xam lépp man noonu lay doxee fii Sénégal waaw xam naa lépp waaw yàlla defal leen jàmm may leen gudd fan nag waaw tojal sa cott ndey gi nag ak ñafal sa ndey gi ci suuf fan yi yëpp gëj naa am góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib
boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga wootee sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax